xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Youssou Ndour di akub artiste chanteur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di nekk PCA ca TFM daal di nay porter plainte daal di koy jëmale buy jëfandikoo turam ngir nax sénégalais yi coow loolee nu mu demee moom mooy que ne entreprise bi ñu dippee Saf Service dañoo daal di créer akub compte Facebook daal di jël Youssou Ndour waaye tamit daal di jël kii di Aby Ndour di rakk Youssou Ndour di leen di mbubboo di wax que ne ñaar ñooñee ñoom ñoo daal di moom société boobee ñu daal di dippee Saf Service waaye ñooñee yemuñ ci li ni mel ndax dañuy daal di nax sénégalais yi di leen di xamal que ne ñoom mën nañu daal di jël alal gi nga xam ne alal gu takku lay doon daal di leen koy lebal te ñooñee bu ñuy fay alal boobee duñ ci daal di yokk benn intérêt waaye nag ngir li ni mel daal di antu faaw sénégalais yooyee daal di inscrire seen plateforme bi te dañuy daal di jël xaalis daal di leen koy jébbal ba noppi ñuy soog a daal di mën a jël xaalis boobee daal di koy décaisser daal di leen koy lebal bu ko defee bu ñuy daal di fay duñ ci daal di yokk benn intérêt. li ni mel nag ginnaaw ba ko Youssou Ndour yëgee dafa dem daal di porter plainte contre X ci biir cybercriminalité ngir ñu daal di identifier ñi nga xam ne ñoom ñooy amal jëf joojee daal di leen di teg loxo ndax ne dañuy daal di utiliser image am ak image u kii di Aby Ndour ngir daal di nax sénégalais yi nga xam ne dañ leen a wóolu te bu ñu waxee Youssou Ndour rek dañuy daal di wóolu que ne loolee lu dëggu la te ne en réalité entreprise boobee di Saf Service ak entreprise d'escroquerie la dañuy daal di jëfandikoo image am ngir nax sénégalais yi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.